ndaw si dañ ko dëddaleeg borom këram ci li mu wax. ba borom këram dem. waaw mu dem ci maamun benn maamun pour wax ak moom pour mu ñaanal ko ci. maamun bi ni ko. loolu suñu bëggee liggéey bi dellu ca ka liggéey bi. maanaam damay mocc sa ween. mocc ween. ak la ca des. lan moo ca des. la ca des daal la ca des. non stress gi lay. non stress gi lay mocc ak ween gi. waaw ñu dem ci mocc gi. parce que waa ji nee na ko su ma ko moccee soo tuuree ndox da ngay tuur ndox maanaam liggéey bu bon bi. waaw su ko defee day dem ca waa ji nga xam ni moo la def liggéey bu bon bi bi mu ko koy wax nag ndaw si da koo enregistré mais dañoo changé voix yi déglul. xam ne ndeysaan dafa am jaaxle ci moom ndeysaan li mu ko dañoo ànd ñoom ñaar 5 ans ñu jékki-jékki rek tëddale leen ci benn histoire bu ndaw rek xam nga yàlla def waa ji daal ci jege daanaka no da koy bàyyi quoi xamuñu lu tax nag ñu ne ko dañ laa dëddale ak moom bu na day dem dindi loolu ci àndaat ak moom parce que daf koo bëgg léegi nag bu ñu demee nag ci sëriñ bi lii la ko sëriñ wax dañ lay moccal sa kanam gi moccal la sa weeni. waaw sànq yaa ngi ma doon expliqué ndax xaaral ma tëj sama bunt ne xaar. mais comprendre ma woon moo tax. waaw. boo sooyee képp koo xam ne laa mos a def bon. balaa benn affaire di ko jëlee baat day gis. dëgg la. waaw dafa garaaw boo xam ne du fo. du fo dëgg la. waaw parce que xeexukaay la. boo sama moom fa mu toog moom moo koy sentir moom. dafay sentir day ñeme ñeme si. dëgg la. te beneen góor du ko tëral. beneen kii du ko tëral ku yow. yàlla ba ma ko seq ak moom. waaw. beneen kii du ko tëral xale yoo xam il faut mu s'asseoir. beneen kii bu mën leen tamit jarul yow nga fayu saaka toroxal ko fayu. est-ce que jar na ko sax. ah kay day xam problème la. maa ngi taxaw ba yëpp xam ne fayu nga dara xam rek. non parce que boo gisee ma bon boo waar la pour mu gën a leer. dafa fekk dëgg la ku nekk sa soxla nu mu la taloon rek dala koy mën a jaral rek wala mu bañ la koo jaral. waaye yàlla dafa am lu mu def. waaw. déception boo gis ci àdduna li tax muy metti dafay fekk fa nga jaar nit ki la waaye yàlla moom a tiit ci sama bàmmeel laa toog fi may wax ñi yàgg mag moom xëy na li ma musul mooy ak moom moo tax ci 5 ans yi bu ma dëkkoon di mooy ak moom guddeeg bëccëg kon tey si tey du ñu yegg